ñoo ngi jëm ci tànn njiitu réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. ñi ngi ñaan yàlla may ñu am njiit loo xamante ni dina jiital njëriñu askan bi ndax Sénégal dañoo toll foo xamante ni ci lu bari dañoo jàpp ni pays africains yi problème yi ñoom ñoo ko moom solution yi bitim réew toujours lay jóge ma jàpp ni suñu réew solution yu bari mën nañ ko fee jëlee bu ñu amee seetlu xool liggéey bi fi mag ñi liggéey xool koom-koom bi ñu am xool li nga xamante ni ci réew mi lay meññee ñu jéem ko organiser pour def ci loo xamante ni dina tax suñu réew am benn taxawaay sur le plan international mais dina tax aussi ñu mën a am li ñu indi ci rendez-vous du donner et du recevoir suñu réew am na lépp waaye yàlla daf ñoo nattoo ni gàncax gi nga xamante ni dañ ko am buñ ko wutee rek dañ koy jaay duñ ko transformer léegi nag chaîne de valeur yooyu nga xamante ni ñun ñoo ko war a teg sur la place chaîne de valeur yooyu yi nga xamante ni ñun ñoo ko war a créer muy loo xamante ni dina tax bitim réew xam ni ñun am na lu fi am loolu jàpp naa ne lu am solo la pour yóbbal ci politiciens yi xëccoo réew mi fexe aussi ba ñu jubóog suñu dëkkandoo yi parce que boo xoolee Afrique at yi suñu zone dafa xaw a yëngu lool Sénégal nag nekk dëkk boo xamante ni dëkk la bu daan joxe exemple dëkk la bu daan wane yoon tey bu Afrique yëngoo am na rôle bu am solo bu ñu ci war a jouer jubóog suñu mbokk waaye ba pare ñu jubóog suñu biir ndax ñun ñuy liggéey ci wàllu koom dañ naan économie moom li mu gën a bañ mooy incertitude lu wóoradi te lu wóoradi nag fan yii yëpp dugg nañ ci di ñaan yàlla am xam ni balaa ngay wut koom foo nga am jàmm te jàmm jooju nag la ñu ñaan yàlla na ko def ci suñu réew mi. Mouride Institute moo leen doon baaxee yóbbal bii.